yàlla bu la fayee ma xeex ak moom ndax yàlla ak mbaaxam li muy ngand doyuma ci yow li nga liggéey ci ñun si yow yàlla du la fay man maa lay fay bu ma ko narul yàlla naa yàqu àdduna àllaaxira ak leneen lu ci mën a ñëw. waa collectif international des talibé Cheikh ana plainte bi si doomu Serigne Moustapha bi ak li mu wax lu mu garaawee yëpp yàlla vu que Ousseynou Niass mi wax day bërek yàlla day damm yàlla di judo yàlla moom mun ngeen am lay ni moom dee na léegi ñii moom ñu ngi dund doomu Serigne Moustapha mu ngi dund ana plainte bi naa feq yi ngeen doon band petit hypocrite va yéen naka jekk ni caaxaan moo leen tax a jóg sectaire va band petit hypocrite ku leen xool rek xoolal seen page YouTube bi rek ku fa dugg fa jigéen mu tabarija lay njëkk a gis xoolal caaxaan ka seet maam xool seen page bi sax xool di bàkkaar la. ana seen plainte aussi si kii papam Serigne Moustapha si waxoon saaga woon ay yonent ñaari yonent saaga lu ñaaw ni ay fokkat lañ bref yonent yàlla Souleymane ak Daoud alayhim assalaam ana seen plainte bi hypocrite va. bi ñu demee ba Souleymane di dégg lu Daawuda déggul Daawuda mënu ko woon muñ mu soppi affaire ba xuloo ba yegg na ci wax yonent yàlla Souleymane ni ko xaalis bi fi nekkoon yëpp koye nga ko ndax sa coro yi wala lu toll noonu ku day ni Souleymane bàyyam bi ko jur di ko wax ni ko xaalis bi fi nekkoon yëpp foye nga ko ndax sa coro yi te bi mu koy wax loolu booba Souleymane mu ngi yëg ni bàyyam Daawud tëdd na ak doomam te moo am lu mu rus tax waxu ko ko wala noonu ana plainte yi moom lañuy xaar en les hypocrites